dal leen ak jàmm yéen ñi ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 xibaar bu yéeme mu ngi wër di tasaaroo ci li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Mbacke bu Serigne Cheikh Khady bu Daaru Muxti nekk Serigne ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ni ki tey ji bi nga xamante ni demoon na fële ca Porokhane seeti ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacke xalifa général des Mourides di waxtaan ak moom ci lu aju ci mbiri réew mi ñu jot ay xibaar yi xam ne ni kat kii di Serigne Mountakha Mbacke daf koo xamal ni ko kat waxal Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñu bàyyi tooñ waaye nag Serigne bi de xam ne ni kat loolee ak xibaar boobu nga xamante ni moo ngi wër di tas nekk na mbir moo xamante ni mbir mu amul la luñ inventé la moom Serigne Abdou seeti woon na kii di Serigne Mountakha ngir ñuy waxtaan ci lu aju ci mbiru jàmmi réew mi ak it mbiri réew mi waaye la nga xamante ni moom la waxtaane ak sëñ ba ñoom ñaar rek ñoom ñoo ko xam te it li nga xamante ni moom la ñuy wax ni sëriñ bi daf ko ni waxal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñu bàyyi tooñ loolee nekk na mbir moo xamante ni mbir mu amul la sëriñ Abdou daal am na jeet li nga xamante ni moo di mer lool ci li nga xamante ni moom lan fent waaye di xam ne ni kat am nañu wax ni kat ki nga xamante ni moo wax jooju ab Mbàkke la sant sax ba am ndax si tam lan ko jàllale wax jooju nga xamante ni moom la ñuy wax ni sëriñ bi dafa dal ci kaw kii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal loolee Serigne Abdou nee na kat nekk na mbir moo xamante ni lu amul la tey mer na ci lool xamle na ni li mu waxtaan ak Serigne Mountakha seen diggante la ñoom ñaar amul keneen ku ci mën a wax loo xamante ni la amee ki nga xamante ni moo génne xibaar bi nag xam na ni ab mbàkke la boo xamante ni kat dafa ànd ak kii di président Macky Sall waaye jëf joojee nekk na mbir moo xamante ni nekkul lu am jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221